من الشر الشيطان اللعين الرجيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم mbokk yi xam ne Asrar TV ñu leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay dem ak contentement baax delluwaat ak yéen seen bi nga xam ne mooy seen xam ne Asrar TV di seen boo xamante ni nga ko faral di waxee rek mayuñ jën dañuy jàngale nan lañuy nappee jën kon yéen ñi nga xamante ni yéen ay abonné ci seen bi tey seetaan vidéo yi dee wéy di partager tey like vidéo yi incha allahu bépp xam-xam boo xamante ni bëgg ngeen ko dinañ koy indi ci commentaire yi incha allahu bu tombeeg yàlla xamoon ñu ko incha allah dina leen ko jàngal ndax xam-xam yoo xamante ni da nga doon dox fii ba Saloum wala fii ba mel ni Casamance doo ko amee noonu yàlla nga abonné ci chaîne bi rek ñu di la jàngal xam-xam yoo xamante ni mën ngaa joxe sa xar wala nga bayal nit nawet ba noor mu doog daa jox secret yow da nga abonné ñu di la jàngal xam-xam yoo xamante ni mën ngaa dépenser sa xaalis wala nga dox ba sa dallu ween jeex doo ko amee noonu kon nag di la wéy di partage vidéo yi tey abonné tey like vidéo yi waaw tey like vidéo yi waaw tey nag dañu ñëwaat ak yéen ci beneen xam-xam boo xam dafa jëmaat ci wàllu mbirum noob comme ni ñu koy faral di waxee rek xam naa ñu bëri di leen wax ni ñun moom xanaa noob rek lañ mën mais du loolu ndax yow sëriñ bi boo toogee si nekk 100 personnes bu ñëwee 95% yëpp li ñu lay wax mooy ci wàllu mbirum jubóole ndax fi ne ni kër yi dafa tas te tamit jamono dafa yàqu waaw moo tax nag ñuy gën a insister ci wàllu mbirum jubóole waaye képp koo xam ne bëgg nga ñu ñëw la ci xam-xam bi nga soxla rek boo ko defee ci commentaire yi incha allahu dinañ ci ñëw bu soobee yàlla jigéen ju mënta am doom ak jigéen ju bëgg góor takk ko ku bëgg a am liggéey ku bëgg a tuul ak ku bëgg a kaaraange yëpp incha allahu yàlla def na ko suñu dënn yi bu soobee yàlla tey nag dañu ñëwaat ak yéen ci beneen xam-xam boo xam ne aar diggante la maanaam nit koo xamante ni yéen da ngeen bëggante di nag jëkkër ak jabar yi ñoom ñoo ko moom wala nit ko xam da nga am sa patron bañ mu raw la patron bu baax ci yow loolu te mu yor sa teraanga nga bañ say dara dugg seen diggante yéen ñaar ba yéen ñaar ñu tàqale leen wala ñu dëddale leen waaw yow mi nga xam ne da ngay bëggante ak sa jëkkër wala yow mi nga xam ne da nga am jabar wala nga am jëkkër nga bëgg seen diggante dara du ko yàq mu sàng la wala yow nga sàngu ko rek ba yow ma xiyam liggéey lii ñuy jàngale waaw kon lii da ngay fexe bind ko rek soo ko bindee ba pare Muhammad lañ ko liggéeyee ak Asrail Asrafil Azrail moom lañ ko liggéeyee léegi ci biir mim bi nag muy mu Muhammad yi dañoo dajaloo léegi ci biir mim mu Muhammad yi ngay dugal sa tur ak sa turu jabar wala sa turu jëkkër incha allah wala sa turu patron ka nga bëgg a jubóo rek ba ñu tàqale leen soo paree nga lem ko ba mu jekk dem ci bàmmeelu mooma nga suul ko fa wala nga dem suul ko ci bàmmeelu xale bu ndaw incha allah kooku ba ilaa yawmi diin kenn mënu leen a dëddale kenn mënu la tax ba yéen ngeen séparé wu aar sa diggante la diggante bi képp koo xamante ni incha allah mu ngi ci jéem naka su dul noonu dana mel ni néew kon tey li leen la indiloon ci wàllu mbirum xam-xam boo xam ne day dox ci xam-xamu aar seen diggante jëkkër ak jabar wala sa patron wala sa raq wala ku mën si doon nag nga bëgg aar ba kenn du mun seen diggante dara ba yu mel ni néew yi ci armeel liggéeyal lii kon da nga koy bind gannaaw ba nga bindee kun allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim nga bind Azrail Asrafil Azrail Mikail mimu Muhammad yi nga dugal ko dugal sa tur ak sa turu ndaw si soo paree nga lem ko ba mu jég dem suul ko ci bàmmeel même jigéen joo xam ne da ngay bañ mu war la wala góor goo xam ne da ngay bañ mu war la wala sa patron war la boo ko defee lii incha allah ba ilaa yawmi diin tant que néew ba nga ko suulal jugul taxaw di wax seen diggante moom mënatul si dara kon nag ngeen